bismillahi rahmaani rahim. secret bi ñu fas yéene ànd ak yéen bokk na ci secret yi basmala yi nga xam ne yéeme nañ lool te gaaw lool lu aju ci wàllu dolliku wërsëg ànd ak kaaraangi sun borom tabaraka wa taala ak fajug xaajo. su ngeen ñu toppee ñu leeral leen naka lan koy jëfandikoo. qabla an nabda al amal ñi ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. di la nuyu bu nu yàlla boole tey am yaakaar ne di nga ma fay nuyoo ci say commentaire ci sababu lu suñu borom wax ne bu ñu leen nuyoo na ngeen fay nuyoo ba gën a rafet wala ngeen delloo nuyoo ba comme nañ leen ko nuyoo. te nuyoo moom dañ ko sopp lool waaye fay nuyoo moom farata la ci jullit bi. kon assalaamu aleykum wa rahmatullah yow sama mbokkum jullit. ginnaaw loolu bala ñoo tàmbale ma lay xamal ne m bi lu ci am solo lool la ci mboolem xeeti vidéo yi ñuy def ba tax ne yow mi nga xam ne yaa jël sa baaraam teg ko ci vidéo bi m ko maa ngi lay ñaanal nga am ngërëmal yàlla. maa ngi lay ñaanal yitte ji nga xam ne am nga ko muy sa yitte boo xam ne lu la ñor lool la nga bëgg koo faj te mu jafe la yàlla na la ko yàlla fajal ci anam gën a gaawee ci m bi nga xam ne m nga ko vidéo bi incha allahu taala. kon ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen aimé ko ku ko aimé yàlla na nga dajeek fajug aajoog suñu borom zahir no baatinan. su ko defee nag ngeen déglu ñu ñëw ak yéen ci njëriñul bis bi. basmala ku ne xam na ne lu bari ay njëriñ la bokk na ci ay njëriñam képp koo xam ne jàpp na ba sell toog ci barab bu laab jublu penku jàng ko limu 313 te mooy limu waa ahlu badriya 313 mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy limu waa ahlu badriya ci la gën a siiw nga jàng ko lim bu toll noonu. basmala nag suñ ko waxee fatiha bokku ci. bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim loolu mooy basmala. kon ginnaaw boo defee loolu jàng ko 313 fois teg ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo man salaatu ala nabi boo man nga teg ko ci téeméeri yoon te mooy 100 fois. loolu képp koo xam ne mi ngi koy def bés bu nekk alhamdulillahi rabbil alamin suñ borom dana ko defal wërsëg wu yaatu lool dana am ak dolliku wërsëg wu yaatu lool. nekk noonu tam képp koo xam ne def na ko 787 fois jàng ko 787 fois ngir faj ci bépp aajo lépp loo ci fas suñ borom tabaraka wa taala dana la ko defal muy 787 basmala. naka noonu itam képp koo xam ne jàng na ko 2500 fois te mooy ñaari junni ak juróomi téeméeri yoon moom basmala ginnaaw jullik suba incha allahu taala sun borom tabaraka wa taala dana ko defal ak ubbeeku dana ko defal itam ak wattu maanaam dana ko wattu bu noppi dana ko ubbil ay buntam moom basmala te mooy bismillahi rahmani arrahim. kon lii lañ leen andi woon tey ci ay ngëneelam incha allah di leen sant di leen gërëm di la wax nga partager vidéo bi commentaire ko te dolli ko aimé. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen a la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayree waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaro boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité Damel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14